waaye lu neex la ci seeni xol. bànneex la ci ñoom Serigne Touba leen ko jaral. dégg ndigal li jariñewul jëfe ko rekk kay njariñ. ci xasida yi rek la xam Serigne mënagul taxaw góor ak jigéen mag ak ndaw. ngeen di xool ci man ku dem ma dem ku dem ma dem ku demul ma dem ci xasida yi rek la xam Serigne xasida yi rek la xam Serigne ci xasida yi rek la xam Serigne فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم بالنسل والملتزم وتعزى تأسفي ولا يزال ملهما هو الإله والسماء مولي السماء بلا وقد كفاني الكمال وكان لي بالأفضل وغاد للتكرما لقنني ذكر الحكيم إليه هذا الحكيم ci xasida yi rek la xam Serigne ci xasida yi rek seen ko mën a bëggal علمني وفهما علانني رب القلوب بجاد فضلا بخليل